salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen baalu xaq te di leen baal di ci jiital Mawlaay maam Cheikh Ahmad Tidiane am na Cheikh Seydou Mouhamadinil Moustapha di ñaan yàlla mu sàmmal ñu ko aaral ñu ko sàmmal ko kilifaam Cheikh Seydou Mouhamadinil Moustapha xam naa man maa ngi tudd Matar Ngiraan localité Jolof section Darou Salaam Melax bi nga xam ne fii la concert bi am tey. mën nañu wax ne bii mooy 2e édition bi daaw yàllaa ngi dogal ci korité bi lañ ko organiser woon. section bi dañu dajee woon en tant que ay jeunes ñu nekk ci daayira bi di ci yëngu ñi dem ba benn instant gis ne Jolof ni mu toll war nañu mën a organiser concert musique afro arabe pour lan ngir maanaam ngir gën a dundalaat li nga xam ne moom mooy diine waaye ngir gën a dundalaat li nga xam ne moom mooy suñu pas-pas daaw nag ci korité bi lañ ko organiser woon mu nekkoon loo xam ne lu am solo la ñi gisoon ne korité bi day xaw a xat ren ñu ne pourquoi pas ñu indi ko ci tabaski bi nga xam ne bu tabaski bu ñu si 3e jour tabaski ñun ñëpp ñu dajee pour dundalaat suñu ro pour dundalaat suñu pas-pas ndax maam Cheikh Ahmed Tidiane si capitaine moo ñu jàngal ne symphonie yàlla moom moo ko njëkkee yaakaar naa moom moo ñu ko jàngal donc pourquoi pas ñu dajee waat ngir dundalaat suñu ro waaye aussi gën a dundalaat suñu pas-pas loolu moom moo tax ñu dajee pour def li nga xam ne moom mooy 2e édition concert bi. li ko waral mooy maanaam am na ñoo xam ne nii korité bu ñëwee. wala tabaski dañuy def ay mbalax ak yeneen mais kenn ku nekk ci liñ la yar ñun yàlla daf ñu baaxee ñu am kilifa goo xam ne nii kilifa gu mat kilifa la maanaam daf ñu jëlee ci taasu indi ñu ci Taysiir nampal ñu ci leer googu donc nag ñun bu ñuy dund dañuy dund li nga xam ne moom mooy leer loolu moom moo tax ñu au lieu que ñuy organiser ay mbalax yeneen ñu organiser li nga xam ne moom mooy musique afro arabe ngir gën a dundalaat diine waaye aussi gën a dundalaat suñu pas-pas waaye lépp rek li ko waral nag mooy yàlla baaxee ñu ak kilifa gu mat kilifa li Serigne Cheikh doon wax ne kilifa gu mat kilifa day mat kilifa waaye aussi ñu ngi ñaan yàlla nañu ko mat njaboot loolu moom moo tax ñu dajee ci 3e jour tabaski bi pour organiser li nga xam ne moom mooy concert musique afro arabe ba ñu organiser leneen. ñi ngi xaar ki nga xam ne moom mooy suñu artiste bi nga xam ne moom la ñu invité muy Soxna Zeynab Thiam mu nampalaat ñu ci li nga xam ne moom mooy musique afro arabe parce que nekk na loo xam ne nii bëri na ñoo xam ni moom la ñuy bégee mu indilaan ñu bindu mag ñi ba nga xam ne ñun ñi bu ñu fi jógaatee kat dana am leneen lu ñu yëgaat loolu la ñuy xaar wax dëgg yàlla am di ci suba ba léegi mbokk yi ñu ngi ci liggéey bi wax dëgg yàlla am li nga xam ne moom moo des léegi mooy xaar ko pour moom mu ñëw nampalaat ñu ci li nga xam ne moom mooy musique afro arabe xañ na di ñaan di jox mbokk yi yëpp RV incha allah ci kanam. di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci li nga xam ne mooy événement bi ndax wax dëgg yàlla ba mu commencé ba léegi xaw na métti waaye am na ñu ci jàpp di jaajëfal ñëpp waaye aussi di beral cant ki nga xam ne moom mooy suñu président localité Jolof muy Baye Moussa Mbaj waaye aussi ki nga xam ne moom mooy suñu président section muy Baye Mame Mor Thian wax dëgg yàlla ñoom ñi ngi ñuy gunge bu baax a baax ci liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko seq ak moo xam ci section beeg ci localité bi wax dëgg yàlla ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm waaye aussi di sant waa dëkk bi yëpp di sant aussi membre yi nga xam ne ñoom la ñu bokkagoon li nga xam ne moom mooy liggéey bi ndax travail bi am na solo li nga xam ne li des mooy ñu ñaan yàlla mu mottali chaque année ñu di ko def te lu ñu mën ren bu déwénee ñu mën ko incha allah yàlla dañuy sàmmal suñu pas-pas sàmmal ñu suñu capitaine moom mi nga xam ne moom la ñu booleeg ci liggéey bi. salaamaaleykum wa rahmatulah ñooy nuyu ñëpp di leen ziara di jaajëfal waa télé bi di leen ndokkeel bu baax ci tabaski bi ñu génn di ñaan yàlla nañ ko fekk ay ati at te ñu yàgg ko feete suñu feet gi ñuy def xam naa lu am solo la di ñaanal suñu kilifa rek yàlla sàmmal ñu ko aaral ñu ko laaxal ñu ko fu loxo yàqat eggul di ñaanal suñu capitaine tamit li mu yéene si ëttu maamam yal na yàlla mu eggale ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi tudd Aram Thian présidente cellule féminine section Darou Salaam Melax localité Jolof. lu dellu si bis bi ñu organisé rek mooy dañoo xam ne fii dëgg rek moo fi am ndaxte bu ñu neexoon ñun ay xale yu ndaw ñu leen di organiser ay soirée di organiser ay tànn béer ay sabar ay yeneen ak yeneen te fii ñu xool ne loolu jëmaluñu si suñu borom te pare ñu am kilifa boo xam ne nii dañoo dundal si lépp moo tax may faral di wax naan Serigne Moustapha Sy moo ñu consulter si Taysiir nampal ñu ci xilaas moo tax na njaboot bu mu defar rek boo ko xoolee rek donc di nga ko ñee
ndaxte tabaski bu ñëwee ñëpp ñu ne ñun ñu ay ndaw lañ dañoo choisir dem def ay concert invité Soxna Zeynab mu ñëw bégal ñu ñëpp kontaan ñu am si ngërëmu yàlla am ci xam-xam am ci diine yokk ci suñu pas-pas ba pare lépp loo xam ne lu ci wàllu diine rek ñu def ko ba pare ñun dañoo defal suñu ruux ndax ñun xale yi ndaw lañ bu ñu neexoon fii dañuy toog di taxawaalu mais ñun instant yi ko si xool buy dox di doxantu sax ma ngay woy xalaasam wala ma nga toog di gës ay xam-xamam te loolu lépp dara walu ko lu sëriñ bu ñu teg si yoon rek xanaa di ko ñaanal yàlla rek bis bi ñu yàgg koo organiser ñëpp yàgg koo féete. waaw li ma leen di conseillé rek mooy yal na yàlla ibbi seen bët ba ñun lu ñu gis li ñu nàmp ba di ko tàqamte ko ñoom ñu ñëw fës ki yéen see juux ku si gis sa njaboot di dem si yu mel nii nga bañ di ko aaye ndaxte lii dafa nekk loo xam ne day defar ndaw day jubal ndaw ndax àdduna bi yàqu na yàq boo xam ne nii suñ maam si moo ñu waxoon ne jamono nga ñëw xale rek moo mën a defar morooma xalem te si jamono boobu lañ toll kon nag nañu bàyyi xale ñuy def seen morooma xale ñu defar leen ndax suñu maam moo ñu ko waxoon te délai bi jot na ñu ngi si délai bi nii kon nag di wax nag képp koo xam ne sa njaboot mi ngi dund sa lii rek nga bañ di ko bundaxatal di ko naqaral te nga koy jàppale ndax lii dara nekk lu buñ dem du wax da lu yàlla neen yonent bi nee na defal ci suñu diine ak suñu ruux mim lana nurana wa fi jara imana tadi wa ijana ya wasi'al ruhami ya khaishal baril ashdafi indi ya adafun biha durratun ala min ajami Muhammadun nuru abdillahi saybata shimin wa abdi manafin maqusayi ñun suñu subaa fu ñu fekk moo ci lëndëm ci yoon bu xat ci xat-xati jamono topp bànneexu àdduna mu ñoddu ñu indi ñu ci leer ci yoon boo xam ne boo ko toppee boo ci nampee ay njëriñ rek la lay jural ba tax na bu njëkk boo ku ñu daan xool ne cam mais léegi ku ñu xool di nga ñu ñee ndax liggéey sëriñ moo ñu def noonu. jaajëfal mbokk yi rek ñu bokk na liggéey bi yëpp préparation conseil beeg yëpp ñu ngi si di jaajëfal tamit comme ko suñu bokk waxee suñu président localité ak surtout suñu président section ak soxnaam nga xam ne seen kër dañ foo nekk xañuñu dara xatal ñu lépp lu neex ñu def fa mën naa ne bu toll ñoom si dëkk ñun danañ tumrank ndax amul feneen fu dul foofu te dañuy bàyyi ñu toog fu di def lu neex duñu xool duñu seet leen jaajëfal rek dee ñaan yàlla lu ñu xam si ëtt lu ñu gis si ëtt ba nangu ànd ñu yal na yàlla defal leen ko si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ba ngeen di fàttu ni. waaw ñun de boo gisee ñu fàttu nii maanaam dañoo newoon si liggéey bi ba war a commencé concert waaye yàlla si dafa indi am ndoxam. looloo tax ñi jël bagage yi nga xam ne nii ñu leeral ni taw bi da ko yàq ñu fat ko fii pour mën a commencé liggéey bi. bu yàlla defee ba ndox mi arrêté rek ñu mën a delluwaat si liggéey bi. ba arrêté wul. bu arrêté wul ñu xool nañuy def ba suba ñu jëm koo mën a mottali. waaye ñaan gi mooy mu arrêté tey. ah man waaye ñaan gi mooy mu arrêté tey. waaw ñaan gi daal mooy mu arrêté. ñu ngi ñaan daal ndox mi arrêté parce que bu dégg heure bi dem gut fenn. fii ba 21 ba 22 heures heure bu arrêté rek ñu commencé ñu continuer liggéey bi soob yàlla. parce que préparation bu durée la ba tey benn fan du leen tax maanaam taw bi du tax ngeen arrêté noonu quoi tey. waaw loolu moom dëgg la ndax loo xam ne nii depuis ay mois ñu ngi ko doon préparé. bu tey bu nee ba toll fii yaakaar naa taw bi yàlla nag moom ay mbiram waaye dañuy def le tout pour ñu ak lu mën a xew daal ñu mën ko àggale si alhamdulilah rabbil alamin. waaw loolu daal la ñu bëgg.